xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy dooree ci mbirum Mame Ndiaye Savon mi nga xam ne ni depuis ay semaine ñu ngi wax ci état de santé bi nga xam ni daan nay tiitaloon ay internautes yu bëree bëri ñu doon dégg sax ay rumeur yu wax ni moom mii dafa am lu ñuy wax dépression maanaam dafa xaw a am wéradi xel. ay retour nag daal yoo xam ne daan na koy def moom mii daan nay rassuré ay fansam daal di affirmé nag daal amul dara lu garaaw loo xam daan na koy daal dénoncé nag ak épisode boo xam ne nag daal daan nañ ko yóbbu woon te raffinerie bu mbaaw ci loolu yi daal koy def li nga xam ne moo di ay piqûre ak des médicaments yoo xam ne nag daal moom mi loolu daan na koy affaiblir. ba tey mu daal di exprimer nag daal mécontentement bi nga xam ne daan na koy am envers certains de ses proches loolu yi kon mooy li nga xam ne daan na koy def. ci kanamu tribunal flagrant délit de Dakar moom mii fa lay comparaître mercredi moom militant bu parti Pastef des patriotes bi ñoo ko Alassane Fall muy alias bu Sonko moom mi ne daan nañ koy placé sous mandat de dépôt mise en cause bi ñu daan koy arrêté vendredi bi passé par les éléments de la section des recherches de Colobane interpellation boobee nag daal mi ngi am ginnaaw ay propos yoo xam ne nag daal ay saaga la woon mu daal koy yëkkat woon ci ab live ci endroit président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak lenn ci ay député yoo xam ne ñoo bokk ci mouvance présidentielle bi moom mi nag daal mu doon leen accusé lu ñu wax ni dañoo trahir seen leader bii di premier ministre Ousmane Sonko dinaa ngi rabale ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf